ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab jongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp. waaw mbokk mi di laaj ci wàllu soj ak sëqët lu ci baax waaw loolu day waxoon nañ fi lu ci baax ay na dañ koy waxaat di ko waxaat waxtu bu ne ndax lu wér-wér te mu yomb lool te jege te sax dadul yem ci lu rek muy soj ak sëqët ak yim ëmb yi ko ëmb yëpp ak yi taxawee foofu muy limon ak jinjar ak laaj ne wax nañ ko waxati ko waaye dañ koy gën di feddali ndax njëriñ yi nga xam ne ci ñu ngi koy jëfandikoo di ko ci gis waxtu wu ne moo tax ñu ngi koy gën di feddali pour wér-wér surtout it ba tey rawatina waxtu wi ñu toll it nga xam ne tey lu bare bari ci tawat yooyu di aju ci yu mel noonu day feeñ te yooyu li may wax ay mandarga la sax daanaka du tawat mandarga ay tawat la moo xam soj wala sëqët boo ko gisee dañuy laxasoog tawat yu bare bari surtout tawati allergie yi ñoom sinusite ak ñoom asthme ak bronchite ak yu mel noonu ba ci grippe bi sax nga xam ne day ànd ak moom moo xam grippe la wala soj rek wala sax koo xam ne bakkan yi day senn yaa nga gis ñoo xam ne fu ñu toll seen bakkan yi day senn di xañ-xañ wala muy fat bakkan yoo xam ne léegi day fat wala ko yaram wi tàng lool surtout grippe bi noonu ba ci sax ñi nga xam ne dañ doon añam am appétit duñ mën a lekk wala sax ñi nga xam ne tey dañuy seere suñ lekk day yéex a rees loolu wala sax ñi nga xam ne dañuy dem ba dara du leen xeeñ seen bakkan yi dara du leen xeeñ wala sax dara du la saf soo ñemee léegi du la saf yooyu yëpp xeeti tawat yi ñuy wax ni yëpp day indi lu mel noonu waaw moo xam bronchite la wala sibiru ba ci sibiru bi sax ba ci ñi nga xam ne sax seen tension day yéeg ba tey lii may wax baax na ci ñoom trop ba ci ñi nga xam ne seen sukar day yéeg ba tey loolu lii may wax ni baax na ba ci ñi nga xam ne sax seen poids day kowe dañu am poids bu yéeg wala maanaam graisse wala yu mel noonu wala seen biir day rëy ñu bëgg mu wàññeeku yooyu yëpp bu mu ci mën di doon lii ñuy wax daal ku ko ci jëfandikoo incha allah suñu borom dana defal tawfiq bu wér-wér ba nga gis ko mooy limon ak jinjar ak laaj day jël doomu limon bu yem boo xam ne du ko xolli da koy daggati noonu rek fajar ko mën na koy paccal dagg ko paccal ko ci kaas teg noonu jël xott bi daggati ko mu daggatoo mu jël ñetti dagg jinjar yu yem jël doomu laaj toj ko jël ci ñetti kemb nga xam ne ñetti kembe laaj lañ am ak doomu limon buñ fajar ak jinjar ñetti dagg jinjar yu yem su ko dee boole ko yëpp dëbb ko wala mu mixé ko ci ñaar mixé kaay yooyu su ko defee léegi boole ko def ko ci bras kaf ci yaram bras dam mag def ci ndox baxal ba mu bax mu tegg su ko defee xel ñam ba mu yem ak moom bu yem bu xawee sax moom na ci dooli ndox ba mu yem ak moom ci moom ni mu ko mën a naane su ko defee léegi mu dool xel ci kaas suukaree ko lem naan su amee lem su amul it mu suukaree ko lu mu am di ko jëfandikoo incha allah su koy def ci yii ma wax nii yii ma lim yëpp moo xam soj la moo xam bronchite la moo xam asthme la moo xam sinusite la ba ci ñaam angine yooyu ba tey pour yooyu di métti waaw ba ci ñi seen dañuy réer noonu ñuy xaax yooyu di takk ak yu mel noonu fa toll di xoox yi noonu ñooñu ñëw ba ci grippe bi ak sibiru bi yëpp
suy def lii suba mu tàng def loolu bu bëccëgee mu tàngal ko tuuti xel ci kaas naan bu ngoonee mu tàng ko tuuti xel ci kaas naan su war ko naan su koy def daal yàlla mën na koy defal tawfiq ba mën naa tàggoog jafe-jafe yi ñu waxoon yëpp même bu dee ki nga xam ne sax léegi dafa am suukar mën na ko bañ a suukar bu fekkee ku am suukar la nga xam ne tey da koy bëgg a jëfandikoo mën naa bañ a ba mu ci def lem bu mu ci def suukar da nga xeeli noonu rek xel ci kaas naan baax na trop même bu suukar bi yéegee sax da ci baax pour mu wàcc bu dee ki nga xam ne dafa am léegi yaram wut xam ne dafa kowe it bu koy jëfandikoo mën na koy jëfandikoo noonu nga xam ne léegi du ci suukar du ci def dara da koy xelli kaas noonu rek di ko naan te saxoo ko di ko def ab diir incha allah bu ko defee rek yàlla mën na koy defal taw bu dee borom tension bi yéeg nag mën na ci def lem moom di ko naan baax na ci moom trop jërë ngeen jëf. gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo